danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaatum ku ne xam na ko barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki yi bàyyi xel bitigu Xelcom Xéwal point com ñëw leen nuyu baax di leen saar di leen jaajëfal incha allah bi mbokk yi lii naar yu lañ koy wax lii turaab yu lii xawaay yu lii maay yu lii benn biddiw la bu leer lool biddiw bi xaaj bi dafa leer xaaj bi lëndëm biddiw bi lépp dafa lëndëm lan lay tegtale lii masque yat la lii masque lonk lool lii masque nekk li incha allah rabbi bëgg na si ñëw andi ci ay leeral xam naa taa bi sax dañu ko may waaye li ñuy wax mooy ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné bu baax incha allah tey partage vidéo yi ndax mbokk yi man di ci bàyyi xel incha allah mbokk yi xam naa dañuy njëkk ak yéen fii ci ngeen gis ci kaw nii muy lii di naar yu mooy wàllum xel mu nujum la ñuy wax xel mu nujum ñi nga xam ne nii ñoom seen tabiha naar yu la ak leer ñoo nekk noonu waaye ñii tam ñoom la ñuy wax ahlul turaab yu ñi nga xam ne ni seen tabiha turaab yi muy suuf ñi ñooy ahlul xawaayi yu ñi nga xam ne seen tabiha xawaayi la waaye ñooy ahlul maay yu ñi nga xam ne seen tabiha maay yu la xam naa sax buñ ko waxee am na si ñoo xam ne dégguñu arab waaye naar yu mooy sawara turaab yi mooy suuf xawaay yu mooy ngelaw maay yu mooy ndox kon ñeenti tabixa yi moo am nga boo la neexee tam nga ne rawaxaan donte nag tabixa mooy dëgg-dëgg tur bi ndax am na si ñoo xam ne bala ñoo mën a gindee ko lan nga leen di wax mooy sa rawaxaan ndox la sa rawaxaan sawara sa rawaxaan suuf mbokk yi nag fii bëgg naa ñu defee attention bu baax naar yu ak maay yu maanaam diggante sawara ak ndox ñu bari dañuy wax naan ñaar yi ànduñ man Seydina Ousmane Souran dama naan ñaar yi danañ ànd am na fu ñu àndee léegi nag kum neex ñu toog plateau Xelcom wate incha allah rabbi leer lépp lan moo tax nga ne ñaar yi ànduñ ndox la ak sawar am na fu ñu àndee naam donte am na foo xam duñ fa àndee waaye am na fu ñu àndee incha allah rabbi loolu beneen yoon sax danañ ko gën a leeral bu baax a baax ndax gis nga yow mi nga xam ne ab sëriñ nga di yëngu ci wàllum asrar da nga war a xam lan mooy xel mu nafsu boo ko xamul itam war nga mën a xam lan mooy xel mu adat mooy tax itam nga mën a xaw a ñaari way dencent yi ndax ñu ñaa seen wërsëg dëppoon na wala dëppoot am na mujj wala amut ak mujj yooyu da nga ko war a xam bañ a sukkandiku ci wàllu saayar ndax am na ñoo xam ne lañu xam mooy saayar si nii ndox ak sawar la ndox ak sawar am nañ bari na kilifa yoo xam ne tey boo leen xooloon da nga gis ne ñoom kat ndox lañ te seen soxna sawar la te dañu ànd bari ñoo xam ne ñoom kat sawar lañ te seen soxna ndox la te dañu ànd am na ñoo xam ne dañ naan bu góor gi nekkee sawara jigéen gi nekk ndox ànduñ kay am na fu ñu àndee am na fu ñu àndewut il faut loolu nga jaar ci xel mu adat wala xel mu nujum boo ko maîtrise 100% xam la nga xam ne moo ne ci biir sëy bi incha allah loolu day am solo ba ñuy yem nii ci kaw gi nii rek beneen yoon danaa si ñëw ci ay détails bañ xam ne xam-xam lu am la lu wér la lu wóor la waaw danaa la jox ay tegtal yu wér ba nga xam ne nii yow mi amul xam-xam sax tey seetaan bitigu Xelcom Xéwal point com da nga xam ne lii ñu lay wax lu wér la lu wóor la ndax buñ la joxee ci wàllu saay rek da nga xam li ñu lay wax incha allah kon lii day am ñu bàyyi ci xel ñii itam ñeenti tabixa yi moo am mooy naar yu turaab yi xawaay yu maay yu soo ko defee itam nit ki xam naa ñoo ngi jégalu baax ci yii bokku ci big bi moo ko laal ni waaye yii bokku ci ñaar tomb yi la rek la waaw boo ko defee nit ki bu xamee tabixam naar yu la ban njëriñ la koy amal soo xamee ne tabixam turaab yu la ban njëriñ la koy amal soo xamee ne xawaay yu la ban njëriñ la koy amal waaye te boo xamee ne maay yu la ban njëriñ la koy amal incha allah loolu dana si ñëwaat ci yeneen détail bu baax a baax waaye itam nit ki bu fekkee ne biddiw dafa dëppoo ak biddiw bi lan la koy jëriñ nit ki biddiw bu dëppoo biddiw bi lan la ko jëriñ waaye te nit ki biddiw bu dëppoo ak biddiw bi lan la ko jëriñ xam nga biddiw bi boo xoolee lépp dafa leer dara lëndëm mucc biddiw bi xaaj bi dafa leer xaaj bi lëndëm biddiw bi lépp dafa lëndëm am na si ñoo xam ne buñ sonnee dañu am buñ sonnut dañu am loolu yàlla ko def am na si ñoo xam ne nii duñu sonn commencement bi waaye nag mujj gi il faut ñu sonn door am waaye itam bii contraire lay def
am na ci koo xam ne nii commencement bi day sonn ba pare dooram kon léeg-léeg lëndëm bii day ñëw ci leer bi tuxu dem ci lëndëm bi loolu day xaw a dëppoo ak li borom bi subhanahu wa taala di wax yuliju layla fi nahaari wa yuljinaa fi layli yoru ñax xaj minal mayti wa yuxriju mayyita minal hayyi donte suñu borom dafa wax ne day jël leer loolu ci lëndëm du jël lëndëm du ci leer comme damay jox exemple foofu rek moo tax ma ne la léeg-léeg kii day déplace ñëw fii kii day déplace ñëw fii kon am na ci koo xam ne nii il faut day sonn dooram am na koo xam ne ni moom commencement bi day sonn waaye mujj gi il faut mu am na koo xam ne nii commencement bi du sonn waaye mujj gi lay sonn kii nag moom day sonn dooram waxtu wu ne day sonn dooram mbokk yi waxtu wu ne day sonn dooram moo tax nit ki léeg-léeg boo xam ne bidéew day am solo dem na ba ci nit ki ñaan sax ñi ñëw ci yow fekk biddiw bi leer ak biddiw bi lëndëm wala xaaj bu njëkk bi leer xaaj bu mujj bi lëndëm lan lay tegtale loolu itam am na ci lenn ci yëngu ci wàllum lasaraar wàllum ñaan ñoom itam dañ ciy tegtaloo mbokk yi lii masque yar la lan lay tegtale masque lonk masque néeg xam nga alxuraan ñetti masque moo ci nekk ak li ñuy wax tomb mu nekk ñeent waaye ñetti masque bu fekkoon masque ngeen doon ñetti masque la imaa li ci des boo ko andi tomb lay doon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi Bidigu Xelcom tey partage bu baax incha allah ndax nit ñi mën cee jot mën cee gindee ku baax chaîne bi gindee ko rek moo tax ñu ubbil leen ko waaw incha allah dañu fi def yeneen yu am solo waaye itam mën ngeen di ànd ak Bidigu mën ngeen ànd ak Xelcom TV incha allah moo tam chaîne mu mag bi grand chaîne incha allah rabbi mbokk yi kii nekku ne ñetti biddiw ñu am maanaam ñetti yu am la waaye nekku ne biddiw yi ñett yi rek la ndax fii nee naa la naar yu am na turaab yi am na xawaay yu am na maa yu am na lan lay tegtale danañ si ñëw beneen yoon damay junj nii rek bu ëllëgee ñu ñëw ci leeral ko incha allah kii itam ban avantage la am kii ban avantage la am kii ban avantage la am ak lan moo tax fii nekk benn ñaar ñett fii nekk ñeent lan lay suñuy fee lan lay tegtale incha allah rabbi loolu beneen yoon bu soobee suñu borom dina si ñëw waaye kii biddiwam am na sax biddiw bu mu dëppool danaa ko indi incha allah beneen yoon ndax ci leeral juróom-ñaari biddiw moo am biddiw lu ñu bëri dañ ci tànn juróom-ñaari biddiw dëppale ko ak juróom-ñaari buruj maanaam juróom-ñaari bisi lañ ko dëppaleel muy lu ci mel ne nga ne samedi wala sax nga ne dimanche samsu xamar samsu ngay wax xamar muriix bu neex nga ne muriix bu neex nga ne mariix xutaari mustari ak zooratu ak soxal juróom-ñaari biddiw yu ñu am doomi aadama yi nag lu ñu bëri ñoom ñëpp génn nañ juróom-ñaari biddiw yooyu kay li tax ma wax la ko mooy boo xoolee ci wàllum téléphone yi xoolal ñaari chiffre ñu am tax téléphone yi ci àdduna bi lu ñuy bëri génnuñ chiffre yooyu kon su la waxee ne la doomu aadama yi seen biddiw génn juróom-ñaari yi kay nga war ko gëm àdduna lu muy yàgg ak lu muy yàgg di génn juróom-ñaari bis yi dañuy dem ak ñëw loolu xel la koy nangu dama bëgg lu ma leen di wax fii ci Bidigu Xelcom xewal mu nekk lu wér loo xam ne nii da ngeen ci mën a dooleeku xam naa mu mel nii liñ ñu séddaloon ci waxtu mi ngi waaj jeex waaye dina wax ne waa Xelcom xewal am nañ fi ay garab yu baax lool yu am solo macha allah ku ci bëgg rek incha allah rabbi boo jokkoo ak ñoom ci numéro yooyu 77 861 53 25 77 la 9 00 13 88 incha allah rabbi wala nga woo madame Dieng ci 75 440 93 70 75 440 93 70 xam naa sax am nañ fi yeneen garab waaye incha allah xaw a jàpp loolu moo tax ndax am yu ñu war a defiwaat ku bëgg ku la seetal incha allah rabbi itam boo jaaree foofu dañ la mën a seetal incha allah rabbi nga ne ci biir mi wala bitim réew ay garab yi Xelcom xéewal am na ay poy wante yu fasantikoo ci gox yi incha allah rabbi lu ci mel ni boo xoolal sax benn affiche nii ci suuf lii yëpp ay poy wante la incha allah rabbi waa Bidigu Xelcom xéewal ñoo ko moom am na ci yëngatu yu am solo lool jërë ngeen jëf ñoo ngi leen sant baax dina gërëm ci bàyyi xel waxtu wi saa su ne seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang moo newoon ci waxukaay askan wi ci déglu bi ak ci seetaan gi la wax naa leen ne leen maa ngi jégalu baax am na ku doon sàkko leeru lu jëm ci wàllum sàcc incha allah fàttuma la dinaa si ñëw incha allah rabbi gërëm subhanahu wa taala jërë ngeen jëf cant ngërëm ñaan na leen ba beneen yoon ci beneen numéro danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatu